mbokk yi nuyu nañ leen di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a raw ki nga xamante ni nag mooy Soxna Bator ak borom këram di Omaro ñoom nag gannaaw seen mariage bi ñuy célébré tey ñu ngi def nag li nga xamante ni mooy seen première apparition ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. Omaro yaa ko wax de first and last. déggoo li ma génn taasu bi taasu. Di